Assalamualaikum Abdallah maa ngi lay ziar. waaye maa ngi lay fay Ousmane di la delloo ziar. waaw dama la bëgg a interpeller si situation Fouta Tampi bi. parce que Fatou Ndiaye plainte bi mu plainte Baye Niass bëggoon xam la moo si sa xalaat quoi. waaw mbiru Fatoumata Ndiaye Tampi moom dafa jaaxal ñu bëri loolu day wane injustice bi nekk Sénégal mais c'est une injustice notoire te c'est flagrante aussi parce que gars yi léegi ñoom nëbbatootuñ ñoom daal léegi soo àndeek Macky Sall yow boo porté plainte léegi du ay commissariat sax ñoom ñooy convoqué nit ñi mais dig ci boppam mi nga xamante ni moom mooy division des investigations criminelles moom moo lay convoqué ci loo xam ne affaire civile la maanaam benn waay bu toog ne dafa diffamé nit wala nit toog ne nit daf maa diffamé parce que dafa wax ne jox nañ ma xaalis jox nañ ma oto léegi porté naa ko plainte léegi dig bi nga xam ne dafa amoon valeur crédible et bu ñu fa convoqué waat nit ñi dañuy tiit dig boobu moom moo convoqué Baye Niass te man li ma jaaxal ci affaire bi mooy Fatoumata Ndiaye Fouta Tampi Macky Sall bi muy def soi-disant tournée bi mooy tournée économique bi mu demee Fouta mais dañ ko brutaliser foofu noonu moom mu porté plainte mu jot ay menaces de mort tamit boole yooyu yëpp porté plainte te plainte bi ba léegi laa la wax ma nga ca tiroiru procureur ci procureur a dem porté fa plainte procureur autosaisir ci deful tamit ST muy soit transmis jox ko police wala gendarmerie defu ci dara mais le fait que ñu ne Fatoumata Ndiaye Tampi delluwaat na APR ca Macky Sall ba pare def déclaration à travers RFM Sénégal commencé ko coow Baye Niass génn di éclairer di wane ne Fatoumata Ndiaye Fouta Tampi nekkul ne moom moo créé Fouta Tampi mais ñoom ñoo ko créé ba pare jox ko coordination bi mu nekk coordinatrice léegi ba pare mu ne Antoine Diome mi nga xamante ni mooy defal Macky Sall sale boulot pour éliminer les adversaires politiques recevoir na Fatoumata Ndiaye Fouta Tampi jox na ko oto ndaw si mu ngi yore ñaari oto ba pare jox nañ ko xaalis léegi Fatoumata Ndiaye porte plainte 24 heures ñu ne waa DIC ñoom ñoo convoqué Baye Niass te Baye Niass dafa wax rek na Fatoumata Ndiaye Tampi jox nañ ko xaalis jox nañ ko oto mais loolu lu si jar DIC di la convoqué DIC division des investigations criminelles fu mu nekk nii Macky dafa dévaloriser institution yi maanaam division des investigations criminelles di DIC amatul benn gëdd justice bi moom kenn waxaale ko ku ànd ak Macky Sall yow rayal nit jaayal drogue trafiquer faux billets defal ay menaces de mort même bu ñu la jàppee flagrant délit sax yow mën nañ la yóbbu kaso rek quelques mois comme le cas de Bougazeli après ñu génnee waat la mais loolu maanaam Macky léegi li muy def c'est du macaïsme li ñuy wax je m'en foutisme ma man ko jël olofisé ko ne c'est du macaïsme quoi un grand macaïsme lay Macky Sall di def faalewuma leen lu ma neex laay def ma nekk sama ay xarit voilà je m'en fous quoi te Fatoumata Ndiaye Fouta Tampi boo gisee Antoine Diome convoqué ko bureau ba commencé di waxtaan ak moom Antoine Diome moom ay Macky Sall moom Macky Sall ñoo yem maanaam ñoom ay spécialiste lañ ci wàllu destruction de l'homme rawatina seen ay adversaires politiques ñi nga xam dañ leen a contre ci dans un pays démocratique qui est le Sénégal dans une république la chose publique nga xam ne ñëpp a ko bokk il faut qu'il y ait une opposition Macky bëggul ko ko opposé léegi nag Antoine Diome ñoom Bassirou Gueye ak ñi nga xam ne dañ koy defal sale boulot ñëpp ak juge d'instruction yi muy teg ci parquet bi ak ministère de la justice am ñooñu Macky li mu leen sant mooy nañ yàqate nit ñi suñu adversaire daggate charcuté ku ñu contre nañ la yàqate comme Antoine Diome nag moom il est chargé de la destruction de l'adversaire politique wala des adversaires politiques de Macky Sall moom bi mu déggee Fatoumata Ndiaye Fouta Tampi Sonko tudd ko moom it mu tudd Sonko la ne kii nag comme tudd na Sonko te ñun Fouta Tampi bi arrangé wuñu parce que Macky Sall il est originaire du Fouta donc voilà il faut ñu gisee ak ndaw si pour mu dellu ginnaaw te ñoom bu ñu gisee ak nit du naturel xam nga Ousmane Sonko nit ñi dañ koy topp naturellement moom du jox kenn xaalis mais ñoom mënuñoo convaincre nit te joxuñu la xaalis te xaalis bu ñu lay jox c'est l'argent du contribuable loolu moo dangereux quoi ci gars yi
buñ gisee kenn koo xam da leen a compte dañ naan la ñëwal nga ñëw ñu ne la voilà maletu xaalis a ngi nii dañ la jox kër wala terrain tabaxal la ko dinañ la jox passeport diplomatique voilà guerre la quoi pour yow nga ñëw su fekkee nag da ngaa nekk benn imposteur comme Fatoumata Ndiaye Fouta Tampi nga xam ne lu mu doon wax gëmu ci dara te infiltré la woon dafa ñëw infiltrer les patriotes ñu nekk ci combat bi mooy waa Pastef yeeg ñu ànd ak Ousmane Sonko nga xam dañu nekk ci révolution victimisé wu gars yi di ko jàppale ndeke ndaw si dafa bëggoon a am tur pour utiliser turam boobu noonu pour dem récupérer xaalis am oto defar boppam léegi nag Baye Niass génn na leeral na ne waa ndaw si moomul mouvement bi te ñoom dàq nañ ko sax ci mouvement bi lu mu wax moom la engagé kon patriotes yi ak gars yi nga xam dañoo nekk ci révolution bi nekk ci combat bi nañu gën a vigilant moytu façon doomi aadama yooyu mel ni Ndeye Fatou Ndiaye Fouta Tampi dañuy tromper nit ñi te wóorul waaw attan na fee génn suba sax ne Ousmane Sonko daf ma doon jéem a doxaan wala dara heureusement parce que Ousmane Sonko gëmoon na ko gëmoon na ndaw si patriotes yi gëmoon nañ ko commencé ko jàppale léegi nag bu ñu gisatee kenn kuy victimiser wu ñëw naan nangam nañ def attention parce que man lenn rek moo ma dul bett man ñu ne ma Ousmane Sonko transhumé na dem ci Macky Sall wala Guy Marius Sagna transhumé na loolu daal laa xam ne du ma bett waaye fii ba 2024 tentation bu nekk di nga ko gis ay tentative de corruption ñoom dañoo yore xaalis te ñoom seen xaalis bu ñu yore lu bon rek lañ ciy def corrompre nit ñi xeex ay nit def lu bon loolu rek lañ ci jublu léegi nag ku amul ngor nag te gëmoo combat bi bu ñu la tegalee xaalis tegal la kër dig la ay passeport diplomatique ne dinañ defar sa affaire da ngay dem su ko defee nag yow dootoo jara ci dara ci Sénégalais yi te pourtant yow boo toogoon garder sa ngor sa dignité di nga am loo dundee di nga am loo lekk di nga am loo naan c'est pas la fin du monde olof nee na li béy doon dundee ba xëy am sikkim mais mën na ci mooy ba muy dee moo tax combat bi maa ngi lancé gars yi appel nañ ko gëm révolution la nañ ko gëm pour mu réussir parce que loolu bu sottee Sénégal beneen Sénégal lay nekk parce que ñii xamuñ lan mooy état xamuñ luy république dañoo yàq république bi yàq deru Sénégal te mënuñoo gérer réew parce que ñoom ni ñu jàppee réew mooy gâteau teg ci table bi di séddoo ba pare boole ko ak arrogance xamadi jaay doole réewande goo xamante ni kenn mënu la ko wax te fi ñuy toog Sénégalais yi ñoom ñu leen fa teg moo tax may wax gars yi bu kenn découragé nañ nekk ci combat bi buñ nangu tamit kenn ku ñu ger loolu laa amoon lu ma ciy wax asalaamaaleykum wa rahmatullah Ousmane. jërëjëf Abdallah.